الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وكي جلبي ما نجي دنك سوى بكوا قال يالا دنك دنك batay no ngi wé ci di tuddu melokaan yi nga xamné suñu borom dafa tuddu ci alquran ne ñi mel nonu yalla bëggu leen ci ko ba bi wessu tuddon nañ ci ñenté melokaan muy ñi nga xamné dañuy jalgati dañuy jéggi dayo dañuy wessu fañ wara yam ñaaral ba ñi nga xamné dañuy togn ñettel ba ñi nga xamné dañuy puukarewu ak tiitaru ñentel ba ñi nga xamné dañu yaq ci kaw suuf tay ñu wara tambalé ci juromel bi juromelu melokaanu ñi nga xamné ku ko mel suñu borom né bëggul ñu mel non ñoñu moy al kafirun moy ñi weddi ñi ñak dëggal ñoñu suñu borom tabaraka taala tuddu na leen ñaari yoon ci alquran war ne wax ne bëggu leen ci sourate ali imran wax na ne topp leen yàlla ko yonentam bu ngeen dëddoo nag nanguwu leen a topp yàlla ko yonentam xam leen ne yàlla day bëggul ñi nga xam ne dañuy weddi dañuy ñàkk dëggal ay yonentam ci suuratu Ruum wax na ne suñu borom dana fay ñi gëm yàlla tey jëf lu baax dana leen fay ci ngëneelam ak mbaaxam waaye yàlla nag bëggul ñi nga xam ne dañuy weddi ñooñu weddi nag mooy ñan buñ ne weddi nag dañuy jàpp ne mooy kon ñi gëmul yàlla waaye weddi day ay xeet yu bari mat na juróomi xeet weddi ci bopp li muy tekki rek mooy ñàkk dëggal dana nekk ci ay wax dana nekk ci ay jëf waaye dana nekk ci ay pas-pas nekk ci xol weddi gi ci njëkk mooy weddi ñàkk dëggal te mooy fas ne yonent yi waxuñu dëgg fas ne li ñuy xibaar di ko wax wuute naag la am wala nit ki di woote woone li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi wuute nag dëgg wala muy woote woone suñu boroom araamal na nangam wala daganal na nangam te fekk yàlla araamalu ko yàlla daganalu ko an nag mu xam nag ne loolu muy wax lu wuuteeg la am la ñaareel bi weddu bañ weddu gàntu ak rëy te mooy saxal ne li yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi dëgg la waaye nag moom nëbbu ko topp xëy na ay aada lay topp ay baax lay topp wa isa qiila lahum taalaw ila ma ansala allahu wa ila rasul qaalu xasbuna ma wajadna alayhi abaana soo leen ne lii la sunna wax lii sunna ñu ne nag waaye noonu aada ak baax daal liñ fi fekkoon daal lañu topp noonu xeeb ñi nga xam ne nag ñooy topp sunna boobu ñooy topp la yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi di leen wutal ay tub loolu mooy weddi gi iblis weddi iblis kenn du ne daa weddi yàlla iblis xam na yàlla iblis weddiwul ndigalul suñu borom tabaraka wa taala ne lii yàlla ko digle waaye nag daf ko gàntu dafa bañ ne du ko def ngir ak rëy loolu itam am na ñoo xam ne seen weddi loolu la gëm nañ ne lislaam dëgg la gëm nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi waaye nag dañoo bañ dañoo gàntu jël leneen di ko doxal wan gannaaw loolu ñetteel ba mooy weddik sikk wala weddik njont mooy daal koo xam ne dugguwut ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi dëgg la wala du dëgg moom daal da ciy sikki sàkka di déngi ci topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam te yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ sàkku ci topp ko mooy nga am ci yaqiin bu wér ci ne lii mu andi kat mooy dëgg te moo jóge ci suñu borom tabaraka wa taala benn werante am ci waaye koo xam ne yaa ngi ciy sikki sàkka ci li yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi wala nga jàpp ne mën naa nekk dëgg mën naa bañ a nekk dëgg kooku itam weddina weddu sikki sàkka bokk na ci ñi yàlla bëggut ñeenteelu weddi bi mooy weddik du mooyu wan gannaaw li yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi nangu koo déglu nangu koo dëggal nangu koo faale maanaam daal boolewu ca boppam kontaru ko waaye àndu ca itam nanguwut a déglu sax ku koy wax nanguwut a sax jege barab ya nga xam ne fa la ñuy waxee ne alquran nee na wala sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooku weddik
dumooyu weddig dëddu moom la weddi juróomeel ba mooy weddig naafiq te moom mooy muy feeñal lislaam ci bitti feeñal na sax mi ngi jëfe waaye fekk na li mu denc ci biir mooy kéefar li muy wane ci lu nuru lu baax itam waaye aw ay la nëbbu ci biir li muy wane ne day topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fekk na daf ko gantu gëmul li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi day feeñal ngëm yàlla te fekk kéefar la nëbb naafiq foo ko fekk ay waxam ak i jëfam dañuy wuute biiram ak bitteem itam dañuy wuute melokaanu juróom-benneel bi nga xam ne suñu borom nee na bëggu leen mooy workat yi ñooñu tudd na leen ñetti yoon ci alquranul karim ci suratu nisa nee na bul werante bul layyil workat yi nga xam ne seen bopp lañ wor ndax kuy war moom yàlla kenn mënu koo war kuy war sa bopp nga war wala tujaadil ani lasina yaxtaanuuna anfusahum yàlla kat bëggul koo xam ne ab waraakon la ab defkatu bàkkaar la ci suratul anfal nee na ñi nga kóllëranteel soo demee ba jàpp ne ay wor lañu lal na nga bàyyi kóllëre ga ndax suñu borom kat bëggul ñi nga xam ne ay workat lañ ci suratul hajj suñu borom nee na moom mooy aar ñi gëm yàlla waaye nag yàlla bëggul képp koo xam ne ab waraakon la képp koo xam ne ab weddikatu xéewali suñu borom tabaraka wa taala warkat yi mooy ñan mooy ñi nga xam ne dañuy fecci kóllëre wor googu mi ngi bokk ci melokaan yi naafiq lu ñu digee duñu ko def lu ñu leen wóoru du ñu sàmm kóolu tege dinañ ca dugal ay wor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne naafiq day bari nay melokaan waaye ñett nag moo ci gën a fés ku ca yor benn yor na melokaanu naafiq ku yor yépp nag naafiq bu mat sëkk la koo xam ne bu waxee wax lu dul dëgg koo xam ne bu diggee wor du sàmmonteeg lam diggee koo xam ne bu ñu ko wóoloo ci mbir dénk ko mu nangu koo dénkoo waaye du ko taxawee du ko sàmm wor nag ay xeet yu bari la bokk na ca war ci pas-pas te mooy ne gëm nga yàlla ba noppi di def lu wuuteeg li nga xam ne day firi ngëm yàlla ndax ngëm yàlla ni am njàpp di toje ngëm yàlla itam day toj dafa am ñu koy toj yoo xam ne soo ko defee ngëm yàlla nekkatu fa doonte yaa ngi koy wax ci saw làmmiñ bokk na ca di daganal loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ko xaraama bokk na ci war yi itam waru yàq aw askan wi nga bokk nga tabbal ca loo xam ne luy ayibal askan wala njaboot gi la yàlla dénk nga war leen a sàmm nga dugal ca seen biir loo xam ne lu leen di yàqal la lu leen di soril diine la te fekk yow yaa leen ko jàpp na la yaa ko fa andi loola bu boobaa dénk gi la yàlla dénkoon njaboot ne la na nga leen sàmm ba fegal leen safara yow bu boobaa war nga kóllëre googa bokk na ci xeeti war yi itam war jullit ñi ci di jël seeni alal ci def ay tappale di yàq seenu der di leen xañ seeni ak loolu lépp xeeti war la yoo xam ne ku ko mel suñu borom tabaraka wa taala nee na bëggu la melokaanu juróom-ñaareel bi yi nga xam ne suñu borom nee na bëggu leen nee na mooy yàqkat yi suñu borom tudd na leen ñaari yoon ci alquran nee na bu ngeen bayee ba mbay ma ñor na ngeen joxe àq ja mooy asaka ja te nag bu leen ëppal bu leen yàq gi ñuy wax nag mooy ëppal yàq day ñaar al israaf mooy lu ñu war a def nga def ca lu ëpp tabzir nag mooy lu ñu war ta def kooka loo ca def lu mu néew néew rek yàq lay tudd suñu borom ne wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin bu leen ëppal bu leen jéggi dayoo ca la ngeen war a def mboolem looy dépensé bul ca jéggi dayoo bul ca weesu rek la nga aajowoo bul ca wane tiitar bay def loo xam ne aajowoo suñu borom wax ci suratul araf ne yéen doomu aadama yi na ngeen di wàcc xusoo siinatakum inda kulli masjid wa kulu wasrabu dee leen lekk di naan waaye nag wala tusrifu bu leen jéggi dayoo ba muy nekk ak yàq togg loo xam ne dañ koy mujj wett ci mbedd yi loola bu boobaa suñu borom nee na ñiy def lu mel noonu ñooñu bëggu leen innahu la yuhibbul musrifin ñen ñoo yàqkat yooyu mooy ñi jéggi dayoo ci mépp mbir mu ñuy def rek ñu weesu ca fañ ca waroon a yem ngir bëgg a wane seen bopp ngir bëgg a wane nu ñu rawee nit ñi jéggi dayoo googu itam dana nekk ci ay mooy yàlla dana nekk waaye nag mi ngi gën a fese ci ay dépense yàqu googu dana nekk ci def jéggi dayoo googu dana nekk ci ay mooy moom la borom ne qul yaa ibaadiya allasina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah waxal sama jaam yi ne
sama jaam yi nga xam dañu ëppal ci ay moy yàlla jéggi dayo lool buñ tax ñu naagu ci yërmande yàlla nañu tuub rek del siwaat wa anibu ila rabbikum bu ñu tuubee rek ak lu bakkaar yi bari bu tuub ga dëggoo suñu borom tabaraka wa taala jéggal leen bokk na ci jéggi dayo googu itam di jéggi dayo ci loo xam ne sax yàlla yoonalal na ko jaam ñi yàlla gërëm na ko loola nga di ko weddi wala nga di ca dolli leneen loola bu boobaa day dugg ci jéggi dayo googu borom melokaanu juróom-ñetteel bi ci nga xam ne yàlla bëggu leen nee na mooy ñiy rëy-rëylu ci kaw suuf ñooñu tudd na di benn yoon ci alquran nee na laa jarama anna allaha yaalamu maa yusirruuna wa maa yuxlinuun innahu laa yuhibbu almustakbirin yàlla day liggéey di nëbb ak liggéey di feeñal lépp xam na ko yàlla bëggul ñiy rëy-rëylu rëy-rëylu mooy lan mooy gàntu dëgg na woo ko jël jàpp ne sa jëmm nga gise ko noo xam ne da ngaa jàpp ne yaa ëpp nit ñi yaa leen féete kaw ba dëgg waroo koo jële ci kenn rëy daal ñu ne mooy nit ki màggal boppam rafetlu li mu nekk dafa ne li mu nekk moo baax doye dal ñeneen ñi xeeb leen di yëkkati ko ci seen kaw comme gis ku ne jàpp ne yaa war a suufe suufam yaa ko war a jox cër yaa ko war a màggal waaye moom warta màggal kenn warta jox kenn cër rëy googu ay xeet la moom itam bi ci gën a ñaaw nag mooy rëy gi mel ne ki Firawna rëy-rëylu woon moog Namruud te mooy rëy-rëylu ci suñu borom tabaraka wa taala nangu woon nekk ab jaamam waaye sax ngay woote woo cëri suñu borom ne yow sax yàlla nga dañ laa war a jaam loolu la Namruud defoon moom la Firawna defoon inna lasina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin suñu borom ñi nga xam ne dañuy rëy-rëylu nanguwuñ maa jaam ñooñu day danañ dugg safara geneen rëy gi mooy rëy-rëylu ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci nanguwu ko topp buñ ne lii mooy sunna lii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nga wan gannaaw lool ni nga xamee ne noonu la ko suñ borom waxee ci yëfari makka yi ak ci yeneen xeet yi ci des geneen rëy gi mooy di rëy-rëylu ci kaw jaam ñi di màggal boppam di xeeb ñi ci des di leen doyadal di bañ a wommatu topp lenn ndigal nanguwul kenn ku ko laabiire nanguwul ku ko jox benn ndigal jàpp ne yëmut ak doomu aadama yi googu rëy suñu borom tabaraka wa taala nee na ñi war melokaan boobu day suñu borom bëggu leen ndax ak rëy akuk màgg ci suñu borom rek la yàlla moom mi nga xam ne moo am man moo am kattan waaye doomu aadama bi nga xam ne ku tële la ku lott la kooku wërta woote ak rëy wërta woote ak màgg ndax lu mu ko woote woo ak nit ñi mu doon xeeb bis dana ñëw nit ñooñu mu doon xeeb ñooy ne ci mbiram ñooy taxawu mbiram bu boobaa bu dee laaj ci tëdd mënatul dara ay doomu aadama doo nga koy taxaw bu génnee àdduna itam ay doomu aadama koy taxaw kon ñooñu mu doon xeeb ak a doyadal dana mujj ne ci seeni loxo lay mujjaat bu boobaa ñi nga xam ne ñooy melokaanu juróom-ñeenteel bi te melokaan yi juróom-ñeent la mooy bi ci mujj mooy ñi nga xam ne dañuy bég mbégte mbewte suñu borom tabaraka wa taala tudd na leen benn yoon ci alquran wax ko ci mbirum xaaroon suñu borom da ko mayoon ci alal loo xam ne nee na caabi ya muy tëje magasin yam denc alalam caabi yooyee ay ponkal yoo xam ne mat nañ fukki ponkal bu ñu yanoo gaale ya def caabi ya duñ ko attan maa inna mafatixahu la tanuu bil usbati ulil quwa nit ñi ne ko laa tafrax bul bég mbégte mbew yàlla kat bëggul ñi nga xam ne dañuy bég mbégte moo xam ne mbégte mbewte la moo tax kon liñ jublu ci mbégte mii yàllay bañ mooy mbégte moo xam ne dafa ànd ak rëy dafa ànd ak naw sa bopp ndax dafa wax ne moom li mu am moo ko may boppam mbégte moo xam ne dafa ànd ak di tooñ ñeneen boobu la ñu tere waaye mbégte moo xam ne nag sant yàlla la bég ci ndam loo xam ne yàlla da koo defal jullit ñi bég ci yërmande suñu borom tabaraka wa taala bég ci xéewal gu mu la defal kooku moom kenn terewu ko ñi koy mel suñu borom bëgg na leen ndax moo ne xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu mbaaxug yàlla ak yërmandeem looloo jëre bég ndax huwa xayrun mimma yajmaun moo gën mbooleem lu ngeen di dajale ci àdduna yàlla ni suñu borom tabaraka wa taala boole ci ñi mu sopp ñu sopp ko ñi nga xam ne nee na dañuy wayaf toy seen digganteeg seen mbokkum jullit waaye dañuy gis gann nag seen digganteeg ab yéefar dañuy sonn ci yoonu yàlla ngir bëgg lislaam jëm kanam duñu ragal nag ku leen ca yedd nee na melokaan boobu nag mbaaxu yàlla moo koy jox ku ko soob mbokk yi ñu fàttali ne ñu ngi bëgg a dugg weeru Shaabaan mën naa am mu tàmbali ëllëg weer la woo xam ne wu màgg la wu ñuy gàttandoo Ramadan
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci woor lu bari li mu ci daan woor daaw ko woor ci weneen weer wu bokkul ak ramadan daana woor genn wàll gi wala sax lu ko ëpp kon lu ci nit mën a woor rek ci sàmbaat bi baax na lool waaye nag su desee ay fan yu néew nag ramadan di bëgg a dugg nag nga bàyyi ndax dañuy bañ nga woor ko ba jokkale koog ramadan loolu moom nekkul lu ñu sopp koo xam ne itam amoon na bor ci koor bu mu wóoragul woon naga woor ko ndax kat weer rek moo ci des koo xam ne boru weer la yoroon kon na xam ne fi mu ne weer rek ko dese kooku moom mën naa woor ba weer wi jeex moom ndax moom day fay li muy woor farata la waaye ki koy woor wooru naafila nag dañuy bañ mu duggale koog ramadan yàlla nu borom bi tabaraka wa taala fekkeloo ramadan bu ñu ko fekkeloo defal nu tawfiq nu man ko màng mën ca jaamu yàlla bu ñu ko defee mu nangul nu ko wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain